yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Sidi El Muxtaar sunu boroom yàggal ko fi ba mu mottale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim, di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak jullit yépp ak taalibe yi, di siyaare kilifa yu baax yi jóge ci jataay bi léegi. noo ngi leen di siyaare bu baax, di ko doore ci Cheikh Abdou Samad ak Sëriñ Xaadim. noo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare bokki dëkk bi yépp, di jaarale nuyoo boobu Sëriñ Moodu mi nga xam ne moo doon jokkook ñun ba ñu agsi ci béréb bi. noo ngi jaarale ci moom sunum nuyoo ak sunub siyaar ba gën a yell te gën a mat gën a rafet ci ñi fi nekk ñépp, di ñaan yàlla it sunu nuyoo boobu fekk kilifa yépp ci jàmm. di siyaare bu baax sëñ Ahmadou Njaay mi nga xam ne sunu wëllëre la, di sunu xarit. ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom it di ko ñaanal yàlla. di am mbégte ci jataay yi nga xam ne dañu koy daje di ko woote te lépp lislaam rek tax, te daje yi li muy bari bari ñi koy def ngërëmul yàlla rek lañu ciy sàpp, te jëf ju baax bu nu ko wootee dafa am ñaari xeeti bernde yu ci am. mooy berndeel nit ñi ci ay xéewal, ñu xéewlu, waaye nag ruux it warees na ko berndeel, te berndeel gi ñuy berndeel ruux mooy waxtaan yi ñu ciy waxtaan, di fàttali nit ñi ak soññi leen. loolu mooy dundal ruux. dana tax nit ki ni muy yëgee neexaayu bis bi ci xéewal yi mu xéewloo, ruuxamit yëg ab bànneex ci dolliku gu mu dolliku ci yàlla. te jëmmu yëg gi mu yëg bànneexub li mu xéewloo dafay diir bu gàtt ngir mu jeex. ruux nag bu dolli ko ci yàlla benn fraction seconde rek daf koy yéegal ca péye, muy gën a jege yàlla, di gën a am ngërëmam, ak dundam di gën a jàkk, kattanu mën a jëf lu baaxam it di gën a yomb. ndax daje dafa bari
ñu ca nekk daje ngir sant, daje ngir dundal ak bokk, daje ngir ak baax, yépp njariñ la ci biir daje. te jamono ji fi mu toll la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne képp ku dund ci yéen dana gis wuute gu bari, bu boobaa nag maa ngi leen di dénk ngeen delluwaat ci sunna, sama sunna ak sunna xulafaa u rashidin yi ak aima yi nga xam ne ñoo yooyu diine yi, te nekk ko ci seen bëñ ba ñuy wax ruug seen. mooy jamono bët bu set day indi aw melo. ki am lu baax nag lu mu néew néew moo ko mën a exploiter, loola mën a yokk njariñ yi ca nekk ñépp jariñoo ko. te lu baax ku ko tegtale li tax lu baax yéeme, boo joxañee nit lu baax ba mu def ko, lum ca am ci aw yiw da nga ca am lu toll noonu ba noppi te du yàq ci sab yool dara. kon jëf ju baax di ko tegtale ba nit ñi di ko gis di la ca mën a roy, ñaari bénéfice da ca nekk. mooy benn, jëf ji nga koy jëf yàlla daf la ciy fay, ba noppi keneen ki koy jëfit yow mi mu gisee jëf jooju ba tax ma du la ci roy, yàlla fay la ca. muy ñaari bénéfice ñeel kiy jëf-jëf ju baax jooju. seytaane nag bi mu xamee ne yool boobu moom rëy na ci doomu aadama, ndax ñaari yool yu dikk ci moom, mu fas yéene dox diggante jaam bi ak jëf yu baax yooyu, di ko yàqal. doomu aadama it sàggan gu toll ni métier woo yaafus ak nelaw. te li seytaane di yàq li muy bari bari, doomu aadama bi di ko tëdd di ko sàggan, malaayika yi it ñoom it ñu ngi bind. moo tax Sëñ Tuubaa ne jëpp jëm mu joo seen muy dem rek ànd naag ñaar, ànd naag malaayika moo xam ne yitteem mooy bind ay jëfam, waaye ànd nag seytaane joo xam ne it yitteem mooy yàq ay jëfam. kon seytaane moom li boo bëggee def lu baax sax day fexe ba dox sa digganteeg lu baax loola. bu lu bon taxawee ci sa kanam it day mel ni dala cay encouragé, di la ca soññ, naan la loolu kat sañ nga ko, man nga ko, boo ko defee du la wàññi dara. lu ci nekk jëf lay doon joo xam ne day ñeel seytaane ngir mu yàqal doomu aadama ay pas-pasam, yàqal ko ay yéeneem, yàqal ko jëfam ju baax. ba noppi nag boofu ci xolam bu tuddee yàlla muy jëf jëm ci lu baax, seytaane daw xàddiku. bu sàgganee nag ci jëm ci yàlla it seytaane jiixi jaaxa ko, jaxase xolam ba jëf yi muy jëf yépp mën a lënt, ba nga xam ne yu baax yi ni muy jëm see ci moom jamono bu nekk day gën a jafe. loolu tax yonent bi daale ci loo xam ne dafa xon ne bu ñu demee ba jamono toll foo xam ne nit ñu bari dañoo jëm ci safaan ba, sunu borom day daal di defal doomu aadama jenn jëf ju baax ju mu jëf mu fayal ko ko ci téeméer ci ab yool ci ñu dee ci toolu lislaam. nga xam ne ki nekk shahid di xeex ngir diine lislaam ba faatu, bu ñu yeggee ci jamono joo xam ne baax dafa tumuranke, ki góor-góorlu ba jéem a jëf benn jëf ju baax rek téeméer ca ñooñee la yàlla jox seenu yool. te jamono jooja mel na ni jamono ju jege la, buñ ci agsiwul it mi ngi xeeñ ngir nit ñi ngi gën a jëm ci loolu, jamono yi di gën a wone melokaan yooyu. ndax xam ngeen ne yi suñu borom digle bokk gi ci la bokk, sant yàlla ci la bokk, jëfe ndigal yàlla yi ci la bokk,
dimbalante te yàlla tax ci la bokk ak wormaalante yërëmante fonkante ndax ab jullit moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen ak gëm yàllaam du mat ndare li mu bëggal boppam da ko bëggal mbokkum jullitam fi ne boo doon dàq julli dàq woor te ëmbaluloo ci sa xol yiw wi nga ëmbal sa bopp ëmbaluloo ko sa mbokkum jullit sunu borom moom yonent bi nee na jàppewuñ la ku gëm yàlla ngëmu kenn du mat bu fekkoon ne lu ñuy duy la du fees lu dul ne yëg nga ci sa biir xol ne li nga fas ci sa biir xol yéene ko sa bopp moom nga yéene sa mbokkum jullit bu fekkee li nga bëggal sa bopp rek bëggal nga ko sa mbokkum jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa gëm yàlla mat na mu waxaat ne giñ naa ci yàlla ne du gëm giñ naa ci yàlla ne gëmul giñ naa ci yàlla ne du jullit ñu ne ko kan yaa rasulullah mu ne képp nit koo xam ne ay bokki jullitam mucc ñu ci lori làmmiñam gëmul yàlla nga xam ne jullit dëgg balaa ak njullitam a mat day fexe ba du lor benn jullit ci làmmiñam du lor benn jullit ci ab loxoom day fexe ba wóolu gi ko nit ñi wóolu ci seen bakkan ak ci seen alal mu nekk nit ku doy ku wóor koo xam ne lépp lu ko nit wóoloo bët bu set mu di la won lu raw la nga ko wóoloo di la won lu gën a mat ci melo yi nga xam ne nit ku baax rek moo nii mel waaye du ci yem danga cay boole fonk bépp doomu aadama xam ngeen ne alxuraan ni mu jàngalee nit ni mu war a jëflanteeg mbokkum jullitam bu nit ñëpp doon jëflantee waxuma ay mbokk sax nit ki nekk ak nit bokk benn famille waaye kon nit ñëpp ci àdduna dañuy dund ci tranquille kenn du tooñ kenn du ameel kenn benn xaq kenn du daw kenn du tuumaal kenn du xeeb kenn du doye di kenn waaye bu ñu jàppee ne alxuraan daje gi jàng ko rek ub téere bi jóg dem wala nit am ci yitte jël ci laaye bind takk wala mu bind naan loolu ci maanaa njariñ la ci biir alxuraan ngir yi mu làmboo ci ay ngëneel waaye nag luy jàngale la alxuraan jàngale na jëkk ne yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum yéen nit ñi dama leen a bind ci diggante góor ak jigéen kon ak yamoo da ciy am ci min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'il ma def leen ay giir def leen ay waaso waaye li ta'aarafu na ngir ngeen xamante waaye ci biir waaso yi nag bu ab naar jàpp ne moo gënu pël bu ab séeréer jàpp ne moo gënu joolaa bu askan wi kii ne fii laa bokk kii moo gën ki déedéet inna akramakum indallahi atqaakum balaa gënante am rek sunu borom nee na mi ngi ci ragal yàlla foo mën a bokk ku la mën a jur noo mën a mel te ragaloo yàlla ka nekk ab ajam nekk ki ni jàppee ku nekk ca àll ba te gën laa ragal yàlla kooku mooy ki gënal yàlla mën ngaa gënal nit ñi nag ndax nit ñi moom ku leen neex lañ xam diw diwoo ko jur neex na ma diw daa am xaalis neex na ma diw nangam neex na ma waaye moom yàlla moom ko attiwut foofu ndax yàlla mat na mat gu toll ni muy faate kee lay faate kii rek mooy moom ñàkk nekkati rek léegi nag yàlla moom nee na inna akramakum indallahi atqaakum bañ na ko bi muy wax dane ki gën fi yéen fi yàlla mooy ki leen gën a ragal yàlla ki leen gën a ragal yàlla nag mooy ki gën ci yéen loolu la yàlla jàngale ragal yàlla goog it Sëriñ Tuubaa dañoo jàngal lan mooy ragal yàlla ndax waxul ne ragal yàlla rek mooy nit koo xam ne foo ko nekk ñu ngi fér-féri déedéet Sëriñ Tuubaa dane ragal yàlla mooy sax ci ndigal ya bàyyi tere nee na ki ragal yàlla mooy loolu mooy li yàlla digle jamono bu nekk yaa nga ci li yàlla lay tere nga mën caa jaar kon alxuraan jëkk nañoo jàngal loolu ngir ñu xamante ko waaye gis nga ni ko nit ñu soppate diw mii kat du ma moroomam ndax moom maa ko gën ci lan nga ko gëne wala diw mii kat du ma moroomam ndax nangam ak nangam te fekk na bu jaamu yàlla jotee moo lay dàq jaamu yàlla bu jub jotee moo lay gën a jub
waaye nit ñi dem nañ ba tegatul seen bët ci nit ku mën a jaamu yàlla du dégg ñu naw nit ak a mën a jaamu yàlla ak a màndu ak a téye këram déedéet dañuy naw nit rek ngir situation adduna fi ne bañ na ko ba boo doonoon boroom xam-xam bi gën a rëy wala nga doon jaamukat yàlla bi gën a màgg te yoroo ñaar dërëm booy wax kenn du la faale boo yorul dara bay ba ngay noppalu boo yoree lu bari nag boo doon wax ci biir wax ji sax nga ciy wax yaradiku da ngay dégg ñu ne moom kat daa aalu ndax maanaam dafa dëggu fekk na yor gi dara rek a tax waaye ku yoru dara bu ko waxoon buñ génnee da naan dafa yaradiku waaye xam ngeen ne lii waru ko woon a wax fi ne ku yor dara du juum du réew lu mu wax ñu ne tëyu ku yorul dara nag loo wax da naan ba mu nu fontoo man de bis buñ dajee bu wax ko danaa def lante ak moom nanga ma kon léegi ñi ngi tànn lente ak gën lente ci biir nit ñi loolu it bokk na ci fi ne li yàq ak bokk fi ne ak bokk léegi-léegi nga gis ku war a jiitu mbubbam woyof kenn du ko jiital duñ ko laaj xalaat sax mag ñi de moom léegi jëratunoo déglu saa mag wéy na te lu taxaw taxawal ko te buñ ne woon gone yi la ñuy jiital it duñ fekk gone ga ca tool yi ñu ne nañ ko jiital dañuy seet gone gan jàpp ne yor na dara ñu ne sa waay kat mën naa jiitu ndax jàmbaar la waaye mag moom bu waxee fi ne da nga gis mbokk yi daje di wax ba noppi am kook xel mu rafet la am ku baax la waaye kenn du ko laaj xalaat ndax yorul dara bu ne woon nañ joxe man naa am du am lu mu joxe waaye xalaatam mën naa am sax yàlla barkeel ko ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa rubba abdin sha'nuhu xaqiir fi zahirin wa dimnuhu kabir nee na nit a ngi xeebu ba bu yàlla si doon taw néegam di senn mbub mum sol mu xottiku amul lu mu lekk te mbiram ci yàlla rëy ba kenn xamul nu mu toll waaye wa rubba abdin sha'nuhu kabir fi zahirin wa dimnuhu zamim nit a ngi rëy ba fu mu jëm ñu di ko raay di ko màggal te Sëñ Tuubaa nee na amul lu toll ni wéex-wéexu mellantaan ci yàlla te nit ñi moom xamuñu nu ñu attee loolu fi ne bokk na ci famille boo dem nag muy sama bopp sax bopp keneen nag bopp ñëpp fi ne boo doonee gone di fi ne ñaar bu àndoon doomi diw ak doomi diw mii doomam dem jàngi diw mii doomam wuti xaalis ki doomam jàngi woon ñibbisi bu toogee ci pénc mi waare danaan ko bu nu waar sa bàyyi ñoo bokk ndoo woon nekk fii ki yor xaalis nag lu mu wax danaan ko yow de xamoon nañ ne da ngaa yàgg dooj ndax yàgg nga am jom danga ma nag loolu yàq nag bokk famille yëpp la am boo famille boo dem rek loolu am na famille yëpp la am alxuraan nag moom jàngaliwul loolu yàlla jàngaliwul loolu waxul loolu digliwul loolu Sëñ Tuubaa nag wax ne kon yow daal bul bokk ci ñi nga xam ne seen comportement rek nga leen di tagge wala tadumma wala tamdax fatan abada qabla imtixaani kama qad jaa fi lmasal inna rijala sanadiqun mughafalatun miftaha bi imtixaani famtaxin wasil Sëñ Tuubaa nee na bu la nit yéem ngir melaw zahir wu mel ba tax nga di ko tagg waaye bu la nit yéem it ngir melaw woo xam ne dana mel ci sàggante wala nangam ba di xas nee na kenn ku nekk bala ngaa tagg kenn na nga xool ay jëfam ba xam nu mel kon bu nu alxuraan ne waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla bu nu ko déggoon war ko xool alxuraan it jàngal mu nga xam ne tey bu nu ca delloo lépp mooy discours bi nga xam ne mooy defar adduna yi nit mooy defar alaxira yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu qabla an tusubu xawman bi jahalatin fa tasbihu ala ma fa'altum nadimin alxuraan nee na yéen ñi gëm yàlla bu ab kàccoor ñëwee fi yéen fasix nag mooy ki gën a bon mooy ki yées moom saa noo mën a mel rek boo xësee yore melawoowu fasix la alxuraan tudde in jaakum fasixun bi naba'in bu fekkee ne am na waajoo xam ne day def fu mu jógee rek ñëw indi xabaar waaye yow yëngali diw def yëngali diw wax xanaa xamoo ko alxuraan ne la fatabayyanu qabla an tusibu qawman bi jahalatin bul def bu nit ñëwee rek nga ne xamoon naa ko wala yaakaaroon naa ne moo ko def wala diw nangam mënu ko woon a ñàkk def nee na na ngeen ko settantal ba noppi door a attaqué nit kookee ndax mën ngaa dal ci kawam ba noppi gëstu ko amut doo mujj lu may rek naan cay man gaa yi jaaxal nañu te alxuraan tere woon na la qabla an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin looloo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne bokk na ci màndarga yi nit ku baax mooy fexe ba ayibi nit du génne ci aw làmmiñam ayibi nit du génne ci aw làmmiñam te bokk na ci liy gàllankoor nit ba du ñaanee yàlla du ko may mooy yittewoo ayibi jàmboor bàyyi ayibi boppam loolu bokk na ci li tax day mabbu jëf te bokk na ci li yàqal nit it ba bu ñaanee yàlla di ko dikk ay loxoom di ko ñaan suñu borom danaan ko bankal say loxo yow dañ laa rëbb mooy koo xam ne foo ko fekk ayibi jàmboor rek lay waxtaane te loolu bokk na ci li yàq sa maam diw ku baax la nga ne cey waaye sa maam diw de ba muy doon gone loolu léegi boo ko waxee nit ci ab famille tam nekk xale bu ndaw mu xam loolu bu ëllëgee bu ko maam di bu rombee maam diw ci penc mi sax bu ko jànnee wala mu sànni ko dallam ngir jéem koo yar xale bi day taxaw xamal maam diw na ko sama maam nee na ma woon bi ngay gone nii nga mel
wala bu la ko waxutit nga won ko geste boo xam ne yaa ngi koy won ne ko nangam nga xam ne lu baax li ñu war a jàngale moo ne nit def na lu baax ñu jël nit teg ci tànk duñ ko nettali waaye lu ñaaw rek la ñu ko nettalee ko waxtaane nga xam ne fi ne tey nit day ñëw ne la waaw sa waay diw dégg nga lam def ndóoyee na Sëñ Tuubaa dane bu boobaa nee ko du moom ndax nettali ayib bi jàmboor Sëñ Tuubaa ne day mel ne ku yandu ndab lu am sobe ba noppi bënn ci sa kaw rek lay sotti waaye da ngay jékki-jékki yàkkam na ko kon da nga koo yëga man de daa caa ruus sax ndax def na lu ko raw de loolu leen ci dégg léegi lu ko raw nga fekk na yow mën na laa bañ a leer sax xamuloo ci dara alxuraan digal leen loolu digle ko alxuraan wax ne yaa ayyuhal ladina amanu laa yasxaru qawmun min qawmin bu kenn reetaan kenn ndax xaj na ki ngay ree moo la gën bu kenn reetaan kenn daal di diglewaat ne yaa ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan fakarihtumu maa ngi leen dégg bu leen wuññante di gëstantey mbir di seetantey mbir di jeexante bu leen ko def bu leen ñaawante njort ndax ñaaw njort bokk na ci liy yàq nit da lay romb gisu la bu la gisut da ngaa war a rafetal sa xol ci ne diw mii moo bari fitna man de xaw ma fu mu jaar ba xam naa daal fitna ji tax na bu la gisee sax du la nuyu boo ko fekkee mu toog nga jóg jox loxo na ko xëj na fitna la jàppoon waaye bu la rombee gisu la nga naa man ne mënumaa jaay affaire ndax bu ma rombee nuyu ma faalewu ma ko fii la nekkoon démb daanaa ko may ceeb fii tey jii la jamono soppi ko ci moom waaye jox naa ko mbubb ba tàyyi nga wax ko loolu mu fekk nga ñëw fekk ko jataay bañ koo nuyu fekk moom gisu la woon moom it mu dem toog na waaw diw mi lu ma ko def ba nuyu ma waaye nag ginnaaw téye na boppam naa téye sama bopp ndax googu bokk du yàqu da ngaa war a dikk na ko diw lu xew ni nga ma rombee dem moom fitna la wala jën yitte mu ne la mbokk mi gisuma la ngeen tàppante paso kenn ku nekk ree loola defoon waaye boo ne man ne mënumaa jaay affaire ndax maa ko dimbale ba tàyyi barki dem maa ko jox xar mun ngeen teb taaw tey jii nag bu jamono soppi ko mënumaa jaay mbir moom it boo leen dajee mu ne ginnaaw téye na bopp naa téye sama bopp ak defaru daam kon da ngaa war a ñëw tàppanteeg moom paso wan ko mbégte wan ko ne ko li nga def nangam loolu alxuraan digle na ko wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu kenn jëw kenn bakkaar bi gën a bon bokk na ci muy jëw nga xam ne njaaloo mii nga xam ne tey nit koo fekkoon ci sa soxna man koo rey fanweeri yoon ni njaaloo benn jëw lay wecc dem ci soxna si jàmboor ba muy fanweeri yoon bu ñu ko tegoon ci balance teg benn jëw ci balance jëw mi wat ko te mooy tudd lu nekk ci nit te bu ko déggoon du ko neex xam ngeen ne bu demee ba alxuraan di ko misaale ci ne ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi maytan ndax kenn ci yéen bëgg naa lekk mbokkam mu faatu mu lekk ko li muy bon li muy ñaaw moo gën jëw te gis nga ni mu bare Sëriñ Tuubaa nee na ku ko def benn yoon ci sa dund boo faatoo yaay mujj a tabbi àjjana boo ko tuubee boo ko tuubul nag yaay jëkk a tabbi sawar benn yoon ci sa dund sëñ Mahmoud Mbegere mii sëñ Ahmad mii doon wax léegi bu masaa dégg nit kuy jëw day daw ba daanu day daw bay daanu ngir bañ mu tabbi ci noppi sëñ Tuubaa toog na ci jataay dégg nit ñuy jëw mu dàq leen ñu jóg fa ba noppi sëñ bi buddi lu garab ga jël suuf si féete woon biir féeteel ko kaw jàngalu fa juróomi kaabir ngi jégguloo ko tuub gi nga xam ne jëw ku koy def tawxiid nga du deyaale mooy gëm yàlla te loolu xoola léegi ni mu baree léegi jëw moomu li muy dansé fanweeri yoon yi jëw wenn fen lay wecc waylun lil mukaddibiin te fen mooy tuxal xabaar bu la wóor nga wax ko te yooyu yëpp nit ñi bàyyiwuñ ko xel jikko yooyu yàqu na nga xam ne du ñu ko yittewoo dañ naan daal naa ragg sama jëmm ji ba mu set jël sama mbubb mu baax sol yor sama kurus di dox ndànk di temp ku la seen teg la ko yiw te ku luñ bët sa biir dara baaxu ci ndax benn jikko bu mat bu nit ki di yittewoo nga war ko yittewoo mu war a nekk ci yow nekkul alxuraan jàngal ñu melo yooyu jàngal nit ki jikko yooyu jàngal ko fa muy war a jaar wenn melokaan lay dox nu muy war a mel ba mucc nu muy war a mel def nangam bokk na ci melo yooyu nga xam ne ni mu mën a yàqe lu bari ni mu mën a yàqe adduna nit ku mel ni aba ishaqa ahlu basara dañ ko mas a laaj ne ko waaw xanaa yàlla waxu ci alxuraan ñaan leen ma mooy leen te nun noo ngi ñaan yàlla rek te mayunu mu ne leen bi ci jëkk mooy xam gi ngeen xam yàlla te joxoo leen ko xaqam xaraftumullah taala walam tudd xaq fii ne dañuy noddu boo def maçon du tax nga wàcc safo bi nga nekk amuloo ci soxla sax boo def carreleur du dox sa diggante ngay gaasee ka laaj barbatin du tee nga di ko sotti boo dee métallique du la tee di suude boo dee commerçant bi du tee ngay delloo ko wecce boo dee téyër bi du tee say machine di daw bu ñu noddu fajar gi as-salaatu xayrun minan nawmi yéen ñi nelaw jóg leen yàllaa ngi woote nga ñoddi sa mbalaan ba noppi naan ëppaleeru jàkk ji dama jub si man dama tàngal te boo waree fajaru Dakar régler sa appareil 4h30 gàddu sa sac taxaw ci télé bi di xaar bis bu la yóbbaale yàlla woote nga lànk te sa yitte àdduna doo ko bàyyi kon xam ngeen yàlla waaye joxe leen ko xam loolu abay sax ko wax
te loolu ku nekk doy na ci misaal ci suñu bopp ñun ñëpp da ngay gis ko day yendoo golo bele julli ba ngoon ma lal si jaadaam allah salaamaaleykum allah salaam dama julli wutal te dara waralu ko lu may bénéfice bi muy am te ca biir jotaay boobee muy yéegoon di liggéey rek bu bët bi ne woon tapp di metti mu wàcc portable bi mu yor képp bu war doon mu bàyyi li muy def te yàllaa ngi woote wujju woo kon loolu mooy xam nañ yàlla waaye joxuñu ko xàqam bi ci topp mooy jàng ngeen alxuraan waaye jëfe woo leen ko gëm ngeen yonent bi waaye doo leen jëfe sunna am nañu sax xamuñu ko sëñ Tuubaa nit toog na fi moom rek tis li sëñ bi ne tekk di ko déglu waxul dara ndax boo tislee war a wax alhamdulillah ki nga dendal na la yarhamukallah mu tisli ne cel waxul dara sëñ bi tisli waxul dara sëñ Tuubaa na ko ana koo àndal ci fere yi mu ne ko diw sàngam mu ne ko bakota seeti keneen nit bu la mënta woon yàlla da ngeen di teel a tàggoo waaw ki mënta muñu tisli nag dana muñ kuy mabb lu ko neex loola neex def bu ñu waxee ñu ne ci bàmb ji la nga xam ne fi ne tey yàlla ni mu tranquille adduna xoola ne ci yàlla màndoo janax ji sax muy wutal boppam kër mbott may wutal boppam kër loo fi waaye am yaa ko lijjanti ki mën a gut am pant bu yegg ci adduna nag bu nee la say seto pare na ci àjjana te doo jaamu yàlla xam nga ne waruloo koo nangu war nga xam ne sottiwut ndax jëfaloo ci dara surtout ndaw ñi duñu joxe addiye duñu siyaare sëriñ fonk ñuy dara loo waaye wax rek ñu ne amul solo bari na ndaw yoo seen ñuy dox fii ci yoon wi seenus ndaw lañ gën a respecté ci joxe addiye duñ fi ne bari na ñun daayira buñ bokk duñ teg te ñooy xotti seenus ndaw di ko wutal greffage di ko dugal ici 700 par jour 10 jours yi nag 7000 daayira wi la ci 6000 par année doo matal fasaale gaa yi nañ ma yóbbu am na màggal gi ñu ñëw ñoo xam ne teguñu fenn Tuubaa la ñuy jóge paas dik waaye duñ teg te liñ fere ci seenus ndaw ci at mi lépp kenn xamul nu mu toll ñoo koy xottil Kazu Rajab gi rek am na ñu xottil seenus ndaw te mataluñ ci daayira loolu du kenn xamul lu muy nuru di kenn xamul lu muy nuru kon mu ne bokk na ci yi leen gàllankoor mooy da ngeen naan saytaane samam noonu la ba noppi topp ko saytaane samam noonu la ba noppi topp ko saytaane samam noonu la ba noppi ngeen wëlbatiku nag topp saytaane def ko muy seenub xarit loolu la jàng mu ne bokk na ci li tax boo leen ñaanee yàlla du leen may moo tax mas naa am ku toog ci Cheikh Ibrahima Fall di wax ba yàgg mu ne a'udhu billahi minash shaytaani rajim mu ne ko taxula caa mucc mu ne ko Fall lu ma ciy tax a mucc mu ne ko nga dem saytaane daa toxu nga dem sañc fa mu toxoo saytaane daa toxoo ci ndigal demal sañc ndigal ku sañc ci ndigal mucc ci saytaane waaye a'udhu billahi minash shaytaani rajim ci làmmiñ xam nga léegi-léeg nga gis nit koo xam ne day maanaam doo xam li xew daal lu mu doon mu ne su ko sax nettali day nekk ci lëgg-lëggub saytaane ba noppi naan a'udhu billahi minash shaytaani rajim te jataay bi mu toog li muy dox li muy jëf li muy wax lépp di seytaane mu ne bi ci topp mooy ad'aytum duxulul janna walam ta'mal laha koo ci seen mi ngi bëgg a tabbi àjjana te doo jëf lu la ci yóbbu sëñ Tuubaa ne safiha man yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala cay dof bi gën a këraa yiis mooy ki bëgg a tabbi àjjana te ne du jaamu yàlla ñetti jataay yi sëñ Tuubaa da ko wuutale ba noppi wax cay wax benn bi di gànnaar benn bi di Céyeen benn bi di njaareem sëñ Tuubaa dafa xëy njaareem Céyeen gànnaar te mag ñu xool ni ñu sonne bi ñuy dem gànnaar ñenn ñi bi ñëwee fukki at ak juróom-ñett la ñam sëñ Abdou juddu yooli maami sëñ Xaadim mi bi muy dem gànnaar ànd ak sëñ Afiya mujj na bant bi muy wéeru di bind alxuraan dem na ba mbub mi dafa bënn ba ginnaaw gi def ab góom bis sëñ Tuubaa taxaw na di jox sëñ Abdou Dia mu di ko yóotu sëñ bi seen dagg-daggu mbub mi gis ndigg li def ab góom bu metti sëñ bi ne ko lii lu mu ne ko bant bi may wéeru la sëñ bi dindil boppam kaala gi laxasal ko ci bant bi du ci wéeru bu ñu xëyee sëñ Cheikh Diop Dagana jël nga bu pepp wala bopp cere di leen ko jox ku mu ko jox danaan la boo ko yëqu da nga regg nga bu pepp la ñuy am buñ ko mosaatee suba ca waxtu wala ak kibéeru setal ak ndox wax bët bu set loolu la ñuy mos te kaamilu alxuraan la ñuy noppaloo sëñ am sudi jaxat nee na bu ñuy noppalu kaamil la ñuy bind dara noppalu te téeméeri rakk am na ci ñooñ moom la ñuy naafila xoolal ba da nga bu pepp nga fanaan ne di naafile di yanu yu gaal di lijjanti te bis sëñ Tuubaa daa xëy ne leen necca la la neex di def la la neex di wax la la neex ba faatu yowmal xiyaam nga di ma wër bëgg ma ramm la ma di la wër ngir bëgg laa ramm yàlla xereñ na ba duñ gise ñëwaat ci yéen Jolof bis nga xam ne ci yéen nit ñi mettee am na bis bopp sëñ Fallu sëñ ma Samba sëñ Modou Moustapha sëñ Tuubaa bind loolu leen ñu bind ba noppi digg kaasi 8 ci ab baraay la sëñ Tuubaa am ci dund yëkkati ko ne leen lii la ma yàlla dénk ci dund àdduna sotti leen ko ci ndab na xéewloo leen ko ne maa ngi leen ci fàggul nag duutoo leen ñàkk njël te ku bokk ak yéen ku bokk ak moom ba muy juróom-ñaar yàlla jégal ko
bis jot na sëñ Tuubaa xëy na leen li tàmbalee fi tàmbalee fii Jolof ba Saalum baax a ngi ne fi gàññ jot ci te ticc li ko waral yàlla daa bind bon bind baax na duma leen boole bon na du ànd ak moom baax na du ànd ak moom doomu aadama dinaa leen boole sëñ Tuubaa ne te boole lu bon ak lu baax nag mi ngi mel ni ku ràbb ak kaafam ba mu fatt taraj ngunoom ba mu fatt taraj nga wuti siiru def ca sànni ca ginaar boo xëyee boo ubbee siiru yu ne jaww ngay gis dégg nga waxi sëñ Tuubaa jooju mais na ma xaaju na ko Mbakke jàngal nga nu yàlla ba ñu koy jàngal ci ay siiroo ki ganaar mooy koo xam ne bu ne daayira am na nga wujji màggal am na nga wujji làmb am na nga dem football am na nga am lu dem rek nga xam ne même yow sa xol li nga ciy composé xaalis jigéen mbërum làmb football kat sëñ Tuubaa fi ne bari na murit boo xam ne ni muy jooyee ngir sëñ bi lay jooy ci mbër mu daam waaw moo tax sëñ Tuubaa nag kon boole lu bon ak lu baax noonu daana te boole lu bon ak lu baax nag mi ngi mel ni ku ñuy coow ci yére yu bari te saa yoo simmi ko teg ko ci taal daal di ñëwaat njëreem bis xëy génn na mag ñi moo tax sëñ Tuubaa bari na yu nu koy tuumaal du moom de waxu ko de mësu koo may kenn sëñ Tuubaa mu bees la gaa yi li jëndi photocopie ko ku ne ma la arrangé waaye original bi dañ koy wóoy di ko sori Sëñ Abdou Khadir Mbacké da daan wax ne aka bari luñ koy waxal te aka gàtt aka ñàkk jot te nii wax mu ne tëll bis njéeréem jàkkaarloo mag ñi ne leen jaamu ju leen yàlla bëgguma ëllëg yowmal xiyaam ngeen bañ maa gis yaakaar laa daale woon daa koo mënut mag ñi guddi da daan jot sëñ Mbàkke Buso nee na daanan toog ba guddi gi lëndëm sëñ Tuubaa woo ma ba ma ñëw mu ne ma Mbàkke Buso bi nga xëyee léegi ñaati baat nga fi wax ma ne ko nit nuyu na ma de ma ne ko ana waa kër ga da njaboot ba wëpp danaan ma bëri wut de waaye ba la gën a néew ñaati baat nga ne rek ana waa kër ga da njaboot yow nga toog ci jotaay di werante diwa man diw mënut diw waruñu woon a wateel diw la ñuy wateel yow mbëri yi ngay tudd yow am nga sa mbëri bopp yoo war a daan bakkan bànneex àdduna seytaane nga ne ngàmm daanoo leen rek ba bis jot ñu ne la kër fël ci biir bàmmeel say bokk ñibbi moo tax biir làmb ji am na wax juñ ci wax joo xam ne waxi sëñ Tuubaa la nee na bu ko mbër mi déggoon duutu bëre ki koy bëree it ki koy seetaan bu ko xamoon duutu seetaan bëre wuréew be dem na këng waxi mag dem na nañ caali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay dana jar sëñ Tuubaa lañ ko laaj ci njëriñ na ko Mbakke wuréew dem na këng mooy lan mu ne bu woppus ndeenee yaxuus waxi mag dem na nañ caali mu ne bu sa ruunee kër set bàgg war na mbaam mu ne buñ la tegee ci jaat lu waaye doon jaay dana jar mu ne bu la say bokk suulee ba ne wëri kon nit ñi dégguñu sëñ bi dégguñu ko kooka dégguñu ko moo tax ku la ko gën a jege gën la koo bëgg gën la koo xam gën la koo gëstu gën la koo respecté gën laa tege ci yoon nga gis kon nit ñi léegi yoon wow ni ñi mel sëñ Tuubaa moom dafa mës a may nit lu nuru dama ne nit ñëw na di siyaare Serigne Touba àndaale doom ji di fo ci bagage yi sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko daa mel ni ki nga àndal day fo mu ne ko am Mbàkke mu ne ko bu fekkoon kuy fo de dana mën a fo waaye Ahmadu fawut te fafaluwu dajale na bis jàngkat yi mag ñiy jàng mu dajale leen ne dama bëgg ngeen jàngal ma tey am ci ku kontaan ba ree sëñ bi na dox leen ba ëllëg fa dugg na ci tey nag lu mu gën a riir gën a neex mooy li sëñ bi waxoon nga ne jàng yi toj na ba mu tojee la lépp dem ku jël sa ndaa def ci dara mu ne wesar ñàkk ngam ndox mooy toj na ñàkk nga rek moom tojit woo mën a yóbbu amatoo koo def ndox rek yaa xam yóbbu lu tojit waaye fooy def ndox amoo ko di fexeel ba bu sa ndaa toj yow déglul lii ma la wax rek dama bëgg ngeen jàngal ma tey kii kontaan moom ngir xol bu sedd ci li sëñ Tuubaa wax baree sëñ bi na dox leen ba ëllëg fa dugg na ci daan na xanaa yetti kullu yi ci alxuraan da ku ko settantal doo tara reetaan bay xàqataay kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu alayha fan kullu shay'in haalikun ilaa wajhi lu mbir ma sa réy day muuñ rek bu tuñum suuf mi wàccee néeg bu mu muuñe moom sëñ Tuubaa day mel ne dañ fàttaal lampi patafoor néeg bi dinaan rañ leer nañ loo baax boo toogee fi moom xam ne moo la gën mësta jullee mbubb tisbaar mu ko jullee ko tukkusaan waxtu wu nekk mbubb moom koy waajal waxtu wu nekk ak njàpp moom koy waajal bu dee allahu akbar da nga defeen asamaan si day bëgg a wàcc iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga defe dañu bëgg a tàbbee dend bi sëñ ma sàmba nee na jiital nañu bis boo xam ne day tari alquran fatiha bi mu ne ihdina siratal mustaqim damaa séen sëñ Tuubaa di dox ci der bi ci mihrab bi sëñ ma sàmba nee na ma dox ndànk ba tolloog moom xëcc mbubb mi ñoddi ko ba mu del si waat taxaw bi mu jullee ba sëlmal na ma sàmba ma ne ko Mbakke mu ne bi ma ne ihdina siratal mustaqim day damaa jàpp ne siraat dañ koo jël gàcc ko ci jahannama ma bëgg a jéggi bëgg leen a jéggi leen sama ginnaaw bëgg a jéggal ñi ma yaakaar te juddoogul kooku mën na julli koo xam ne boo ne ihdina siraatal mustaqim da nga jàpp ne saa daa taxaw
waaye ihna siratal mustaqim di déglu portable bu sonné di këlkin ci biir julli gi ngay këlkine say programme kooku mënta julli day këpp rek. mag ñi toppoon sëñ Tuubaa ñoo gënoon a ragal sëñ Maxtaar Mbay Keere bokk na ci mag ñi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na kon yomal xiyaam loo ramm da nga deselu mbooy. sëñ Maxtaar Mbay Keere sëñ Tuubaa wax na ko am na benn bis sëñ Maxtaar Mbay Keere di génne néegam rek seen jigéen maanaam di rommante yëgut ne jigéen lay rommanteel jigéen ji laal mbaggum sëñ Maxtaar Mbay Keere bi sëñ Maxtaar Mbay Keere yëgée ne lii jigéen la dafa waaxu wuti taal ba jël fa giliñ gu mag teg ko ci mbagg mi ba mu lakk na ko naa la xisaab balaa yomal xiyaama ñëw seetal lim boole ku la gis yaram araamal la sawara yowmal xiyaam loo ram da nga deselug mbooy mbaggam laal jigéen te jubluwu ko ca mu jël giliñu sawara teg ko ci na ko naa la lakk balaa yomal xiyaama ñëw ki amul yooyu ngërëm ba noppi te ku mu jot lëng nag. moo tax Cheikh Ibrahima Fall nee na woon di root feesaloo goo di tàng di tuur fooy jëlam ndox yow amu ko benn ngërëm te fu jigéen nekk nga fekk ko fa fu mu la neex lëng fu la neex taf sëb dën na xéewalug sëñ bi man nangam maa ngi toll lool am nañu dañ koy pukkare wa sax kon googu murit du murit nin jàppeek murit du murit de mag ñeen ñoo di murit saadix te dëggal sëñ Tuubaa la ñu wormaal kenn daawut tudd turu te jëpp ñoom mag ñi seen làmmiñ daawuñu ko ci tudd sëñ Tuubaa sax lañ daawut wax ndax sëriñ Tuubaa ak Xaadimu Rasuul sëñ Tuubaa dana tere ko tudd turu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na wax na leen bis ne leen bàyyi leen sama tur wii ngeen di las sama tur wii de am na fa bés ko fa bindoon ci suuf des na ko lekk ba ca ndox ma sëñ Abibu Diop moom sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moo ma nett ne sëriñ Saliou ko wax ci lagan na ko sa laaw di turam wu mag wi mat nay moytu sa laaw di turam wu mag wi mat nay moytu ndax ndaw lu ko moytuwut maas gu mu bokk moo cee gën a gàttu fan moo ciy gën a ñàkk barke daan na doon ko ne am na ku ko war a tudd mooy ko dekk ci digg géej gi lap bu amul ku ko dimbale mat naa woo bu amee ko dimbale sax boobaa jërta woo te gis nga fu ne la ñuy tudd sëñ Tuubaa léegi ku la dàq fecc ku la dàq fo ku la dàq caaxaan naan sëñ Tuubaa loolu du kon du Cheikhul Khadim kon nit day li yonente bi de xaasibu anfusakum qabla an tuhasabu natt leen seen bopp régler leen seen bopp jëkk ñu di leen régler loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ñu baax ñooñu liñ meloon Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti bi da daan wax ni kuy dund ku nekk defal loola neex nga tudd ku dee ñu àtt ci dëgg defal loola neex nga tudd waaye ku dee ñu àtt ci dëgg nit ñi kon loolu abaay sàqane bëgg ngeen a tabbi àjjana waaye jëfoo leen lu fi yóbbu mu ne ba ca toppit mooy yéen a ngi bëgg a mucc ci sawara ba noppi tabal ci seen bopp daal di dolli ne qultum inal mawta haqqun wa lam tasta'inu la wax ngeen ne dee dëgg la mais waajaloo leen ko aaya bi nit ñi gën a gëm ci alxuraan mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaye ci làmmiñ rek naa ne ko tudd ci làmmiñ waaye jëfe gi néew na manqué na doomu aadama bu ko wóoroon ne lu adduna bi bari lu coow li bari lu mbooloo bi bari lu yëngu bi bari bis dana ñëw nit génnum néegam te duutu ci dugg lu muy def dana ko woyefal lu muy def rek dana ko woyefal doomu aadama bu ko wóoroon ne bis dana ñëw mu tëdd cib lal wala ñu wàcce ko lal bi mu jënd li mu seer ak yuut xelli ko ba daanu cib dënn te mënu ko fomp tiim ñam daan lekk ba regg tey ñuy xuyal di la sotti cib dënn ngay jàllale te dara du jàll ku mu xam ne dana ñëw lu bari du la jaral ñàkk sa ngor du la jaral jaay sa diine du la jaral fot du la jaral caaxaan moo tax mu ne nii ngeen dee dëgg la waaye waajaloo leen ko daan na dafantum amwaatakum walam ta'biru lahum suul ngeen seen i néew ba nopp waaru wóoleen ci xam ngeen ne nit ñi ci biir armeel yi ñuy suule la ñuy wuyoo téléphone te boo demee tribunal fay sa bopp moo tax yàlla lañ yépp ci biir armeel yi may ma génn damaa jàpp sa waay damaa ne ci barab yi négal ma génn te xam ngeen ne léegi-léegi ñuy suul koog moo la ëppoon ni appel fopp gën la seer portable tey jii noppam booba bu ca dara tabbitee suuf la des na tuuti aw sax ay dugg ci biir ba génn ci ba ca des ñu di ko denc te waaruwoo ci xamoon nit réew mu ko neex wàcc fu ko neex jëm fu mu jëm ñu di ko gàttandu muy reer bu ko neex di tëdd ci lal bu ko neex ventilateur bi bu coupé du am jàmm climatiseur bi bu coupé du am jàmm bis ñëw ñu takki tànk takki loxo tabbal ci biir béréb boobu amul benn aération Sëñ Tuubaa ne giñ naa ci yàlla foofa nag dara du fa jëriñ nit moom lu may ak jub dara du fa jëriñ nit lu may ak jub moo tax Sëñ Tuubaa ne baax ci sa bopp ak baax ci say bokk baax ci say bokk mooy loo liggéey denc doo ci def lu baax boo dee say bokk séddoo yaa ko baax ci say bokk waaye yaa bon sa bopp
baax ci sa bopp nag Sëñ Tuubaa nee na mooy loo am joxe say bokk defe ne yaa ngi denc nga dee ñu daw jëkkalante say gaal xool duñ fa gis dara yaa nga baax ci sa bopp te bon ci say bokk ndax yóbbu nga sa dawal nit ñi amatuñ jotug ñaanal nit ñi ci bari armeel yi ñu néew gis nga ba néew ñeent fukki lexlaas yi sax rapidement lañ koy def faxasu jóg dem kon ki nga xam ne amoo teewlu sax ñaanal ko ñeent bis bii muy maanaam tey nga mujj ak moom toog teewlu ñaanal ko sax mënoo ko boo ñibbee sa kër nga xam nga ne néew na bari na fi ñoo xam ne waxuma la ab jàmboor de waaye nan seere seen diggante ak yàlla rek ndax bi fi seen bàyyi ko léegi tëdd nañ ba guddi rek ñu yëg ne lal bii ñu tëdd yëg soxna si ñoom yëg seen bàyyi ni mu leen fonke ñu bàyyi nelaw yi dagg ko dem sangu ba set lal seenu der julli ñaari rakka jàng alxuraan jàng seen ñaanal seen bàyyi bari nañu ko defu de kon duñ ko def seenu xarit duñ ko def seen dëkkandoo kon yow fexeel boobu fexeel yóbbaale sa loolu la doy yóbbaaleel sa suusal bopp daal saa yoo xiifee tibb ci gaa ñi dañuy fàttee de ne ma si yàlla si rek moo kon diw faatu naa loolu da ngay dégg cey moo ne moom ne waxtu wi daaw rek ñu ngi fi woon jeex na woyof na ci ñoom moo ne déwén xamoo yow lay doonam déet ndax tukki la boo xam ne ku ne jàll moom tuur la rek ku sa bul ñëw nga dem ba ca topp mu ne nag yéen da ngeen a lekk xéewalu yàlla gi ba noppi santoo leen akaltum ni'mat rabbikum wa lam tashkuru la fi ne nit bu la nit jëndal portable da nga naan maa ngi sant diw moo ma may portable bu dul loolu moom du ma ko am yàlla mi la defali nopp nag gratuit bu ko nekkoon tempa yu doo dégg kooku nga war a jëkk a sant maanoon nga koo am ba nopp doo dégg moom nga war a jëkk a sant kon moom nga waroon a jëkk fonk moom nga waroon a jëkk a sant yooyu yëpp nag moo tax Sëñ Tuubaa moom bi muy jàngal nit ñi ngir bëgg leen a dimbale mu seet yoon yu mu leen di teg te Sëñ Tuubaa dana woon jamono ngi ñëw ngelaw lu rëy dana rëjj ngelaw li day maase lay janj di mabbi tabax di buuri garab daana boobaa ku jëfalul da nga wal maa ngi ne ko Mbàkke jàpp nañ ci yow mu ne téewu la wadd dañu jàpp lay teewal daana ndax ngelaw luy maase lay janj di mabbi tabax di buuri garab du ma për ci përu wëtteen wuñ defar ba noppi denc ko fañ ko denc li mën a màbb tabax bàyyiwul wëtteen fa mu ne kon fexe ba sëñ bi jàpp la loolu jëf ju rëy koy maye waaye di toog rek di cëkku fi ne ku tëdd xam sa bopp li coow lii bari ku tëdd bala ngaa neroo xam nga ki nga doon waare yeeg fàttalante yeeg yépp am na solo mais nit ki moom xam na boppam bu ñu ne diw sax nga ne diw day waare rek doo jàjj bu fekkoon ne àdduna nit dafiy sax gi fi nit di sax continuer gi fi nit kiy continuer dafa am njariñ loolu amul benn problème nit ki mën naa continuer te bon gi dafa gën a tisaaroo ci àdduna bi wallahi alazim gis nga yu baax yii jër te xeeb yu baax yii am na ñoo xam ne fu ñu nekk ña ngay former nu ñuy def ba gën a mën a bon nu ñuy def ba gën a mën a mooy yàlla moo tax lii ñuy def ay ndaw di jàng xasaayit ay ndaw di daje bu ñu wootee bis nangam loolu lu ko gën a rëy bariwul de amul sax gis naa réew moo xam ne bu alxames jotee dañuy wax ne dañu ñoom ci seen loi la ci seen biir réew bu alxames jotee góor ñi ak jigéen ñi ku ci gën a ko tolloole at rek fu la neex yóbbu ko barke Cheikh Ahmadou Bamba maa def conférence bi ci dëkk bu ñuy wax Québec ci université Laval ci Amérique ma noppi ci conférence bi taxaw sëpp ci balcon bi ci Canada xool seen jigéen ñuy rang ak góor ma laaj waaw lii lu mu fekk oto bi ma war a jël si ma wàcc échangeur yi mi ngi ñëw ma laaj ne waaw ñii lu ñuy def ni ñu ne ma lii seen aadal dañuy naan sàngara ba 3 heures du matin boo amee fukki at ak juróom borom fukki li ñuy tere daal nga am fanweeri at jaxasoo borom fukki at ak juróom ku ne daal koo tolloo leer fu la neex yóbbu xam nga ne gii bon lëgg na te bari na gaa yoo xam ne bu ñu ca dajee kenn bu ñu xëyee dañ naan sa waay bii xéewal laa gis am na benn waaye dafa maa laaj dara lu xorom daf ne ma sëñ Gana man de biig damaa def lu baax noonu la ko wax lu mu doon ma ne ko waxal ma dégg maa ngi la koy laaj mu ne ma non damaa wecc ko 150 000 jigéen ñi jaay seen bopp ci Dakar ma di leen wër ku ma dem jox la 5000 pour nga doo mooy yàlla daal ma ne ko yow wàcc nga sa xaalis yow am na ci koo jox 5000 amutoon paas léegi day paas dem jël taxi léew defoo lu baax Imaamul Ghazali ne na alal ju bon boo ko defee ci lu baax dafay mel ni nit ki dem ca wanag boo ba noppi war a wut ndox ba noppi wutum saw di ko siwoo dolli ci léegi gën a taq rek
yow romb nga imaam joo xam ne yoru ñaar dërëm romb nga dëkkandoo jomul lu mu añee romb nga ku nekk ci yoru puus puusam di yalwaan romb nga baggi jéggi fi ñëpp fekk ku def lu bar nga ne daa ko jox nangam na nangam nga xam ne fi ne nit ñi buy dimbale sax noonu la ñuy dimbale egg na ba ci fi ne lu ñuy joxe te alxuraan ne la wala tubdilu sadaqaatikum bil manni wal adha nit ki lu muy jëf na yàlla tax am na ñu fi ne bu ñu lay jox addiya bu dee ñaar fukk dañ koy lem nank ni boo gan la ko ñaar fukk waaye bu dee 1000 wala yooyu dañ koy def nii pour ñu ne diw 1000 la jox xam nga yooyu dara yooyu yëpp nit ñi amul solo yëfi du yëfi dara am nañu bu ñuy joxe ñaar fukk dañ koy banque bu baax ñëw def joxaale la ko ni suyóot waaye bu dee 1000 la nii